Assalamualaikum mbokk yi maa ngi leen di nuyu man maa ngi tudd Ismaïla Ba di conseil juridique et fiscal maanaam may xelal entreprise yi wala ñoo xam ni daal ñu bëgg liggéey créer cette entreprise bopp xelal leen ci wàllu fiscalité wàllu impôt ak aussi wàllu création société c'est-à-dire am ci ay këyit pour wane ni yow am nga sa société. Donc si loolu tey maa ngi ñëw bëgg waxtaan ak yow si yan mode de société moo mën a am fii ci Sénégal aussi dans l'espace OHADA. En tant qu'entrepreneur boo amee ce projet ba ce projet bi leer ci sa bopp léegi li des mooy nga créer société pour mën a commencer liggéey société yi mën la xam banque yi mën la xam ubbil la benn compte bancaire aussi investisseurs yi état bi aussi mën xool nu mu la mën a jàppale parce que bu fekkee amoo ay këyit kenn du la mën a xam si wàllu boobu nag entrepreneur day poser ay question yan mode de société ñoo am ici si Sénégal léegi pour les types de sociétés yi nga xam ne ñoo am na bu gën a simple boo xam ni ñi nga xam ne ñu ngi commencé entreprendre loolu ñu ngi koy woowee entreprise individuelle dañ ko jagleel jeunes yi nga xam ni ñu ngi soog a pare jàng wala ñi nga xam ni dañu bëgg créer société mais amuñu yenn moyens yi pour am benn comptabilité recruter benn équipe donc ñooñu leen simplal mbir yi defal leen li nga xam mooy entreprise individuelle benn nit mën na ko créer donc nit ki bu amee projet ba projet bi leer bu fekkee fii si Dakar la day dem APIX APIX am nañ benn bureau guichet unique boo xam ne mën nga créer sa société donc création société c'est simple da ngay préparer sa benn photocopie pièce nationale d'identité ak aussi certificat de résidence boo amee ñaari kayit yooyu boo demee APIX daan la mën a créer sa entreprise individuelle te frais yi aussi jafewul maanaam boo amee 14 000 francs mooy ñaari junne ak juróom-ñetti téeméer mën nga si créer sa entreprise individuelle d'accord boo xam ni sa tur moo si nekk par exemple bu fekkee da nga tudd Abdoulaye Ndiaye mën nga créer entreprise individuelle Abdoulaye Ndiaye mais boo bëggee am nom commercial par exemple nga ni Ndiaye trading wala Ndiaye service léegi tour commercial boobu tamit da nga si dolli 10 000 francs parce que tour boobu dañ koy protéger au niveau de l'OAPI donc ce qui fait que 24 000 francs mën nga si créer société boo xam ne dafa am nom commercial donc avantage yu entreprise individuelle mooy c'est simple donc mën nga créer avec 24 000 francs avec nom commercial aussi capital soxlawul kenn la demander benn capital de démarrage donc loolu tamit avantage la tamit fiscalité bi dañ ko woyofal donc am na benn régime bu ñu créé qu'on appelle contribution globale unique chaque année dañ lay demander chiffre d'affaires bi nga généré chiffre d'affaires boobu nga fay si benn impôt synthétique donc impôt boobu boo ko fayee après kenn du la topp dara ci wàllu impôt bu fekkee déclaré nga chiffre d'affaires boobu c'est beaucoup plus simple contribution globale unique pour les entreprises individuelles mais nag am na ay risques am na inconvénients parce que entreprise individuelle boo ko créé kenn du def différence entre yow li nga moomal sa bopp ak li entreprise bi moom maanaam par exemple nga yoon sa entreprise individuelle ngay jëflante ak société wala beneen nit yow nga yoreel nga xaalis ci entreprise par exemple bu jox la benn marché boo xam ni valeur 20 millions la léegi da nga ko exécuter da nga war a def sa liggéey marché bi exécuté ko bu baax donc xaalis bi fi mu dugg fa waa ji bu la nee fay ma sama 20 millions dans ce cas dans un premier temps dañuy xool entreprise individuelle est-ce que am na benn banque am na benn compte à la banque boo amee compte
ñu xool na la mën a rembourser 20 millions bu fekkee nag entreprise amul dara à la banque wala amul compte amul dara ki nga yoreel xaalis mën na ñëw jël sa bien personnel que ce soit sa terrain wala sa oto wala sa kër wala sa xaalis bopp donc loolu rek mooy risque entreprise individuelle bi te aussi entreprise individuelle donc amul yenn crédibilité yi par exemple soo bëggoon soumissionner yenn marché yu mag yi nga nekk entreprise individuelle la ni lii moom vraiment wóorul parce que lépp mu ngi sukkandiku si benn nit kooku su feebaree entreprise dafay taxaw ma détaillé bu nit ki génnee àdduna société bi moom fa lay jaar tëj donc loolu mooy inconvénient entreprise individuelle donc ce qui fait que entreprise individuelle entreprise jeunes yi surtout ñoom ñoo ko gën a bëgg ñoom la ko état bi même di defaral entreprise individuelle mais juste pour un démarrage boo demee ba société nag commencé soqaliku nag mun nga dem def yeneen type de société par exemple mun nga am associé nga créer ce qu'on appelle SARL société anonyme à responsabilité limitée boobu moom minimum il faut que ngeen nekk ñaari associé loi bi aussi tamit autorisé na nga créer SUAL mooy benn nit mën na créer société qu'on appelle SUAL boobu tamit am na avantage mooy dañuy def différence entre yow li nga moom ak li société bi moom donc sa alal kenn du ko jël jamais di koy fayee ay boru société bi donc loolu mooy avantage yu SUAL te aussi dafay moo ëpp crédibilité auprès des bailleurs de fonds auprès des clients des partenaires et autres mais boobu dafa am capital loolu tamit mën na nekk benn facteur bloquant pour ñenn ñi capital bi avant c'était 1 million mais léegi wàññi nañ ko ba 100 000 francs donc entreprise SUAL donc boo xam ni benn nit la ou bien ñaari nit am na tamit société anonyme loolu mooy société yu mag yi nga xam ne dañu bëgg liggéey am yenn marché yi donc ñooñu ba am nañu capacité parce que 10 millions capital donc ñi nga xam ne am nañu capital 10 millions ñooñu mën nañu am ay conseillers mën nañ dem si benn cabinet ñu conseiller leen ni leen néew nii ngay jaar donc boo xoolee SA moom boo xoolee vidéo bi taxu ko jóg parce que vidéo bi dafay jàppale jeunes yi nga xam ni dañu bëgg liggéey mais xamuñu fu ñuy jaar aussi am na beneen bu bees boo xam ne mooy SAS surtout entrepreneurs yi ñi nga xam ni ay dañuy liggéey ci wàllu nouvelle technologie qu'on appelle les start-up ñooñu la plupart dañuy def SAS donc SAS société action simplifiée moom ak SARL ak SUAL boo xoolee ni ñuy fonctionner c'est la même chose même obligation juridique la ñu am ak même obligation fiscale benn avantage la SAS am par rapport ñeneen moom ay statut moo gën a flexible c'est-à-dire moom moo gën a woyof SAS statut ñaari associés mën nañu toog wax nii lañ ko bëggee société bi nii lay fonctionner defar seen statut alors que SARL SUAL seen statut acte uniforme OHADA moom moo ko déterminé moo ni modèle bi nii nga war def fonctionnement bi nii la war demee SAS pourquoi yenn startup bi di koy faal di koy utiliser parce que en général startup mooy koo xam ni da ngay liggéey ci wàllu nouvelle technologie mais dañu am ay idées yoo xam ni c'est ay idées yu bees la pour dans tous les secteurs d'activité mais ñooñu après dañu bëgg am ay investisseurs ay ñoo xam ni am nañu xaalis dañuy investir dans les startups mais ñooñu ñoo leen di imposer statut SAS parce que bu la ko imposer daal la mën wax ni nii la ñu bëgg société di koy doxee avant ngay génne xaalis il faut nga am autorisation yi bu ñu jaayee néew nii lañ koy defee donc loolu moo tax SAS la plupart des startups boobu la ñuy adopté parce que seen investisseurs yi la plupart ñoom loolu la ñu bëgg mais obligation juridique fiscale li nga xam ni moo wax société anonyme à responsabilité limitée ak SUAL c'est la même chose waaw loolu moo doon fànn bu njëkk bi leen bëggoon jox sur les types de sociétés donc bëri nañu mais yi gën a ëpp solo moom la doon indil mooy entreprise individuelle SARL SUAL wala SAS d'accord léegi après daan ñëw yéen si yeneen vidéo pour si yeneen question yoo xam ne moo jëm ci wàllu société yi